bu rëy boo xam ne macha allahu taala gis nga kenn du moom sallallahu alayhi wa sallam maa la koy wax léegi ni la tey suñu émission bi dafa ala daw dafa ala daw wallaay ndeysaan xaaj njaga kenn du sayyidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa allazi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina suñu borom daf ko ni gloire et pureté à celui qui de nuit fit voyager son serviteur Mohammed de la mosquée Al-Haram à la mosquée Al-Aqsa, dont nous avons béni l'alentour afin de lui faire voir certaines de nos merveilles. C'est lui vraiment qui est l'audient, le clairvoyant. Kon suñu borom ni ko Serigne Cheikh waxee boo nekkee fii di nettali événement ya fa xew yëpp fii ba ay siècle du jeex wallahi waaye li ci ëpp solo mooy asra bihi llahu tashrifan li miknatihi hatta raa ma raa min ayihil jusumi nga xam ne day ñëwaat ci li nuriyahu min ayatina li nuriyahu min ayatina mooy tolloog hatta raa ma raa min ayihil jusumi te Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na cëram ku ne xam na mayam ku ne xam na fi mu toll suñu boroom li gën a yéeme mooy premier asamaan ba septième asamaan maanaam yonent bu nekk rek am na ku fa taxaw di ko def escorte ak ay malaaka ñuy xaar rasulullah pour mu war dem wuy suñu boroom bi aadamin marra isa yusufin ba abul rahimi nga xamante ni kenn ku nekk rek yaa ngi taxaw di xaar kan sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te li ci yéeme mooy bi mu déparé Makka Jérusalem la jaar waaw jiite fa yonent yi mbooleem ñu ko teeru ci kaw Jérusalem la def discours bi ñu def kenn ku nekk yéeg jox ko yóbbante message bi nga koy yóbbante ci suñu borom mu déglu la sallallahu alayhi wasallam moom nag bi mu yéegee la jotaay bi tas moo tax boykat bi ni xaddamahu jamiul anbiya yi fa tabarakallahu ñu muhammadan xayral bariyati ata diinaka xaddaalahu kulla fata waaw loolu sëriñ Babacar Si moo ko wax waaw xaddamu wa taxaddamta li salaati fa sallu kulluhum muqtadi wa antal imam oh la la mooy sangu-sang yi sallallahu alayhi wasallam ñëpp toog di ko xaar mu war leen a yeesal ñu war a barkeelu ci moom pour mu war a dem wuy ji suñu boroom allahu akbar waaw premier asamaan mu romb fa aadama maam aadama teeru ko saafonteeg moom gaa yi misigal ko marra bi aadama rëkkal ko junjungi asamaan rëkkal junjungi asamaan bi aadamin marra deuxième asamaan mu romb marra bi isa mu fekk fa yonent yàlla isa ñu comme noonu mu teeru ko tatakal ko ak malaaka yi rëkkal ko junjungi asamaan ñu daal di dem ni ko nabi sant leen gërëm leen ni ko suñu baay mbay doon di wooyee waaye li ci yéeme Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba sidratul muntaha Jibril ni ko mënatuma avancé mu ne ko ndax yow Jibril damay gunge ba fii bàyyi ndax xarit fii lay bàyyi xaritam mu ni ko ku nekk xam na sa niveau ku nekk xam na sa capacité ku nekk xam na sa degré man Jibril bu ma dépassé fi benn pas leeru suñu borom yi daan may lakk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nga gis ni premier asamaan ba deuxième asamaan 7 étapes la ñu daal koy franchir mu ànd ak Jibril ñu dem sidratul muntaha Jibril yem foofu markazul aqsa Seydina Muhammad di verser malakut kursiyu arash jabarut laahut bahaahut Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa di jàkkaarloog suñu boroom summa awxa ma awxa ila abdihi suñu boroom wax ko li mu koy wax déyaaleeg moom li mu déyaaleeg moom al mawla faqat fa xayru di wallaay ndeysaan ndax badrun sara laylan yunaaji rabbahu walahul imaamatu xarra inda salaami allahu akbar kon nga gis Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foor gi mu foor ak fonk gi ko suñu boroom fonk waaye liy yéeme mooy bi mu demee